moom nee na demul dafay organiser élection pour yéen ngeen jongante seen biir ngir yàlla yonent bi ñu ngi leen di ñaan yéen politiciens yi ngeen dem wuy ji njiitu réew mi ndax nag Sénégal moomoo leen ko te président Macky Sall wan na ne Sénégal kenn moomu ko ndax moom mii nga xam ne moom moo nekk président bu demee ba ni man sama mandat day jeex la 2 kon xamal ne moom sax réew mi moomu ko beneen président tamit moomu ko keneen ku koy wut tamit bu ñëwee moomu ko day liggéey day bay waaram après dem wuy ji leen président Macky Sall waxtaan yàgg na ci àdduna segam yonent bi gën di mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam moo waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy noonu l'islam mais mu jot ndigal waxtaan ak ñoom donc ñun fukki at yoo xam ne Makka ak Médine doona waxtaan teg ay décret yoo xam ne dañ ci waxtaan ba déggoo segam ñooñu ñoo waxtaan Seydina Mohamed nga xam ne yàlla moo ko jox loo xam ne mooy jariñ jàmm ñi ëllëg segam kooku moo waxtaan yéen ñi dëkk Sénégal yéen politiciens yi bëgg a jël Sénégal ngeen ne yéen doo leen waxtaanee Sénégal bi nga xam ne nekkul dëkk boo xam ne dëkk bu mag la waaye du dëkk bu ngand nag ndax réew yëpp waxtaan nañu Amérique day waxtaan France day waxtaan Allemagne day waxtaan yéen ngeen ne doo leen waxtaan pour lan bëgg a taal dëkk ba doom xale yaa ngi dee yaay yaa ngi jooy bàyyi jaaxle nañu bàyyi leen innocent yi ngeen ni génne ñuy dee ci manifestation yoo xam ne yéen ku ci toog ku la woo téléphone dootoo wuyu arrêté leen loolu ñun ñoo leen def li ngeen doon bàyyi leen di yàq dëkk bi kii jàmbaar la muy président Macky Sall liggéey na ci réew mi loo xam ne kenn musu ko liggéey dañ ko war a saluer da ngeen bëgg a tàmm loo xam ne président bu fa toog bu liggéeyee ba pare ngeen xas ko xalab ko mu jóge fa dem ak mer déedéet kii bëggul loolu kii dafa bëgg loolu ngeen bëgg nag duñ leen ko may te loolu dafa war a deñ muy président bu fa toog liggéey ba sonn ngeen koy tagga tey ngeen xëy di ko xalab kii jàmbaar la def na lu kenn deful ku def lu kenn deful nag dañ ko war a sant gërëm ko wax ko lu ko kenn musta wax ngàcce ngaa la ma président Macky Sall dangay dem le 2 yaa ko wax te nit nga boo xam ne sa kàddu ba nga ñu ko waxee ba léegi yaa ngi koy respecté kon na la politiciens yi wuyu si na sénégalais yi yeewu xam ni réew mi mënu leen koo taal ndax pétrole bi ngeen dégg ak gaz bi jeunes yi ñëpp dinañ am liggéey incha allah ku taxaw ne di nga jox ñëpp liggéey war na laa mën a wax ne la waxu dëgg ndax yàlla suñu borom moo bind ñëpp te joxul ñëpp ñu am kon du yow yaa mën a jox ñëpp ñu am danga naan da ngay sawalu rek pour ñenn ñi ñu bëgg nag ngeen respecté réew mi respecté kilifa diine yi respecté mag ñi respecté ndaw ñi respecté jigéen ñi respecté yaay yi ñu bëgg ngeen dem wuy ji président Macky Sall ngeen waxtaan ak moom muy njariñu réew mi ñu waxtaane réew mi muy sunu njariñ ñu ñëpp te ngeen bàyyi yi ngeen nekkee ndax yi ngeen nekkee baaxul Sénégal yéen a ngi ko bëgg a yàq te Sénégal dëkk la boo xam ne dëkk bu màgg la dëkk bu rëy la dëkk bu am image bu rafet la mais yéen a ngi ko bëgg a yàq ñun ñii ànd ak président Macky Sall biir Europe gis nañ président Macky Sall fi ko président africain yi teg fi ko tubaab yi teg mu am fulla am fayda doon jàmbaar doon liggéeykat ma bëgg politiciens yi arrêté leen li ngeen di def ngeen dem wuy ji ngeen waxtaan loolu ñu gis waxtaan la dafa am na ñoo xam ne nag yéena wuñu Ousmane Sonko sax mu génn lu tax bàyyi leen ko mu génn bokk lu ne am na fi mais dañuy waxtaan jàmm am ginnaaw ay jàmm te loolu jàmm ko gën waaw waxtaan leen réew mi ngeen dem wuy ji président Macky Sall ñu muy bàyyi mu bàyyi leen ñëpp bokk Ousmane Sonko avenir la te xale yi bëgg nañ ko ba 3000 budget Sénégal Macky Sall suñu président ñëw yóbbu ko ci 6700 milliards kon kooku jàmbaar la liggéey ci Sénégal loo xam ne amul benn président bu ko mës a liggéey ci Sénégal ba pare nag am woy wu rafet nag taxaw ne damay organiser élection boo xam ne man duma ci bokk pour la première fois ci Sénégal alors que moom mu nekk président boo xam ne moom mooy nekk président bi nga xam ne dafay organiser élection te kenn du ko gagné maanaam day organiser élection boole leen yéen ngeen bëri seen biir moom mu ne bokkul kooku da ngeen ko war a saluer ci loolu jëfi jaafa am erreur am mu bañ coow am ci dëkk bi ndax pétrole ak gaz dafa feeñ ci réew mi ak or tubaab bi amatuñu jàmm américains yi amatuñu jàmm kenn amatul jàmm bëgg réew ma tàkk ndax loolu fu mu feeñ rek dañuy bëgg réew ma tàkk alors ay mag yoo xam ne ñi ngi ci suñu biir ñun ci sénégalais yi dañoo raté seen carrière
bokk ci ñi nga xam ne dañoo ànd ak politiciens yi nga xam ne ñun jàpp nañ ni xamuñu ba xam bëgg nañ réew ma wala bëgguñu réew ma ñu woo leen ci waxtaan pour ñu mën a def li nga xam ne mooy jariñ réew ma ëllëg ngeen ne doo leen waxtaan di téye suñuy doom di leen rey di leen génne di génne innocent yi di génne xale yi nga xam ne comprendre wuñu qu'est-ce qui se passe nga leen di génne d'accord uñ ci loolu li ñu bëgg mooy ngeen dem waxtaan ak président Macky Sall ndeem moom kenn xamul li ngeen bëgg Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy seen nawle adversaire bi nga xam ne moom la def adversaire muy président Macky Sall bu président Macky Sall demee ba ne nanu waxtaan pour Ousmane génn bokk ci élection yi pour ñëpp bokk kooku xam nga ne jàmm la bëgg kooku bëggul ay yéen ñi doon ànd ak Ousmane ngeen ne yéen bëggoo leen waxtaan ñi nga xam ne dañ doon bubboo ni Ousmane la ñuy àndal te bëgguñu Ousmane génn alors kon nag ñi ànd ak Ousmane yéen a war a yeewu président Macky Sall woote na dialogue woote na waxtaan tàllal na leen loxo li mu wax leer na kon waxtaane leen réew mi Sénégal jëm ca kanam suñuy doom yii di dee ngeen arrêté di ko def amul benn politicien bu ma sa taxaw ne sama doom dee na ci lii yéen ñi ñëpp seeni doom yëpp ñu ngi ci kaw bi di jàng innocent yi rek ñooy dee du dëgg du yoon may leen nit ñi jàmm politiciens yi moom moo leen réew mi may leen nit ñi jàmm wuy ji leen président Macky Sall ngeen waxtaan ndax moom am na way liggéey na loo xam ne gëw ma bëgg nañ